J'ai pêché le gros lot dans le pigeon ouvert. Mon lait. Il paraît que Dom Ibrahima Diala, borom immobilier ci Dakar, Ndiaye Diel Diop Sangomar. Ma bête na ma man li ma daj pour taxawal li yobna canada nga jang ba ñew may yaakar ne bo ñewé société bi ding ko jël mel kanam bi ñu voyager ba ñew nuñu ko fekke bekk muy bëgg tok kër gi xuma ay jaga lañu xuma ay lem mu lés sa bok gis nga société bi ku sérié la koy jox ci ku sérié la koy tek ci loxo boudé yow rek dina ko jëli ci say loxo ma dé dama waru ci li sékkat bi wax Mansour jikko yu bon yi mu nekké légui musul won doon yefam déké dédeli bé tax contane nak torop ma bëgg nak xam nga yow Mansour mi jëbur yoonu yalla am nga té man dama la bëggon depuis bi ngay xalé ba légui ma bëgg nak sa ñëw ci kër gi nga xamné bokku lak ñi fi né sa jaagal ci biir kër gi dama la fi indi nak pour Mansour nga charmel mako defo dina japp la ta dara tontong lu la fi indu ma la fi pour ngay fobé rek raxas ak bari genn mbokk jëk duggal say mbokk yow dama nga tok gis nga ko sama nak mané bokk ki nday ak bay ba muy liggéey alam say mbokk yeex bo fu nekkon sa kër gi xomu na lol té dagal li kañ la fi xew ba nga dégg dëgg est ce yow e ñi ñëw ñu pour topato pa bi ha ñi yow nak ñëw pour topato de ba deg nga lima la wax waaw era nga neex wa say xale yow lu ñuy wër de wax na lima lay wax nak sama doom ko meuna yor la koy may mayuma ko borom tak tak bo xamne so agne do reer bo reer do ndeki papa man day as xam nga ni yag nañ te it bañuma ko wax deug yalla ay sa de papa bu mu ñëwé légui lama ne sa jarbaat yi dañ fey ñëw waaw waaw legui momit tamit mune dafa bëgg ñew ndax mu mën la jappalé momit wétali len momit sa cousine waaw gisoo len sangse sol yéré tiakas tiakas kiss kiss dara andu wu len fi nak ludul Mansour papay salif mi ngi nonu magget milliardaire la legui mu dé yeen bo len génné kër gi da ngay perte ans mi ngi ni indil ma bori té bori xam nga fi mu jaar ak salif ding man mama su waxone eh eh bay bay mais buri dama ñu ci mbedd bi nga may won ak dina la ci wuyu ya mën na fa tay big su guddé ba ñam ibrahim dafa fièvre ba légui mënu ma nelaw yow